né amna ño xamné dañuy solo ba paré nek ci biti moy yéré yaraxi jin déchiré mini xam nga solo nga mais sa yépp nga ci biti dangal bi solo nga sa yépp nga ci biti toj say wène solo nga sa lépp nga ci biti yonent bi néna ñoño duñu gis aljana dinañ ko sori doxu juroom bénn téméré at lan jamais au grand jamais ñom ñu duggu aljana té yonent bi wama yantiqu anil hawa lu mu wax yalla ko ko wax lo lo rek jarna tit ko xamné waxuma aljana do fa dem do ko djégé mais diñ ko sori.